salaamaaleykum Sénégal yéen ñëpp teg ngeen bët rapport banque mondiale bi génn di wax ne Sénégal mooy dëkk bu ëpp bor ci Afrique maanaam Macky Sall bàyyi na fa bor ba nga xamante ni mu ngi toll ci 24 000 milliards 960 milliards de francs CFA maanaam près de 25 000 milliards loolu nag sénégalais bu mu bett rek da laa neex ndax yaakaar naa ne bi ñuy génn 2022 ñun ñii di génn di leen wax ne leen Sénégal boru Sénégal bi ñuy wax ne toll na ci 12 000 milliards en 2022 dépassé ne ko egg na ci les 20 000 milliards sénégalais yu bëri gëmuñu nu woon. ba tax na loolu sax taxoon na ñu tëj nañu kaso boole ci lu ñu doon giñ ci division de fausses nouvelles léegi nag dama leen a bëgg wax ne leen bor bi ëpp na sax les 24 000 milliards di dem ëpp na ko parce que Macky Sall un peu partout la levé ay fonds partout levé na fa ay fonds Asie porte fonds bu mës a disponible ci àdduna rek Macky Sall levé na ko ci turu Sénégal ndax lan ndax sunu gaz bi. te kaay ma xamal leen banque mondiale ñoo ko tey xamoon na ne Sénégal dépassé na sëyam bu yàgg mais teg loxo pour teg loxo suñuy li nga xam suñuy ressources suñu gaz ak suñu pétrole ndax xam